wahilalante rek man jeeg yoy dama len yereem ñayuma len de billahi ñayuma len de yeeman ñayuma len de suma advice moy yeen jeeg yoy nonu rek ngeen luma len advice rek tiraale ngeen dem sey ngeen am sen jigeer yu ba bilop sen family li media la mbariun kumba iko wala ala kamba no fa e kamion kumandi momodou lamarana jalloti manam van fanay kibaro jindi sunkutolie milbe TikTok alsem follow Instagram Jif Tanks TV 1 Facebook Jif Tanks TV obele kana. Mbariun alumbara Jif Tanks TV la murunda nan ko reke mbafola momo ni video yetra wato wati Jif Tanks TV ko abe kontona wato la mbali konton dilo borin ko laje mbafola be ko subscribe aliya like ale comment nal subscribe fuka pare aliya make so kakata belendi men katara je mbariun aliya ma ka press e bajala video jolonta wato wati mbali ni manke mo follow ti ete kala mo la banti membe video jubela. Coming out on the Lanyaming, Van Trawale, Aikibaro Jindi, Gambian in Senegal, Musol in Sunkurol, Pru, Ise Hakilo to Bake, Eka Kuomin Janjang, Minkera Social Media Ti, and Infana Jama, Bimedendi Walla, but Janemeduno Kibaro Kono, coming out on the Lanyaming, Kumba, Iko, Atalala Kambano Fa, Ekamin Kumandi, Momodou Lamarana Jalloti, Madam, Kibar Bunda Meka Kumandi Watson Gambia, Iko, Yemutaroke La Sosbulu, Katandiko, Minkera Kumbati, Asontale Katandiko, Atelala Kambano Fa, Menkera Momodou, Lamarana Jalloti, Jalosikono, Aning, Kamfa Fana Kono, Marium, Kibar Bunda Tende Katandiko, Madam, Ala Kambano Attack Ni Minna, Waleketa, Lancetoti, Kabring, Ebenyo Kambunkono, Ekadamin Kumandi, Friendship Hotel Marion, Marium, Kibar Bunda Tende Katandiko, Madam, Ate Kumba, ay kuoni nsainkan polisi olele, katandiko amala kambano fa nintaunte akono. Manam, kambano minyantaka banko bula, menketa biti, ikadami nkumandi Indonesia, pro master's degrees. Ani saing, tentendiro keta miye tandiro kajeko, Kumba, ateka mama ni guardian kuolela, mentamu, tutlinger timbariun. Manam, tandiro keta ani saing, wala tentendiro keta, menketa kabring, Kumba ning lama benyokang minketa talato sutoti ekadamin kumande Friendship Hotel menketa bakauti manam nyo sabo dunde tema meya sabu kumbaye lama so menketa lanseto timbariun bari hani bi tendendiro keta katandiko lama ning kumba ebe serious relationship lekono ani fana mbedendi wola mbariun belo kibaro mwenyola akera kutimi alonko abalafa warta bake ani kuya warta akaba ku fana warta bari tanembe jamfala mbafola alma nema nin kafar kala talaye ani fanna jama meme dandi wola bayna ta ko nin jube ya krosi kumbanin lama imam futufan sunkuti yanin kambania wolebe tema andum ate lama iko ate nyantat kata minketa Indonesia pro minketa masters degree fanati ani fanna jama meme dandi wola nina rajube etol beka maman kule la ani fanna jama kosiko lama kata master's degree fanna la kumbani fana ateka maman garden kule la ani fanna jama meme denni wola wo kamala diamoto siala koninto al sala duake ani aliafo mo simfala nyanta kata prukaje farol milikake isa stop nyameng ani fanna jama meme denni wola bayinata jube ani wati tambira ngaje Watson funding kyodo sonko dunde tema fo anarasun atela min jodo yala ani fanna jama bimbe dende wola bar mannaw ki baro tandi jannimbe jam fala min tandi la wolem ventre wale min keta famous TikToker doti ay ki baro min jindi sunkutolie ka tandi ko isi hakilutu bake e ka komil janjang social media TikToker ni dula jama di amor si ala mbo fanna jubela ar sala moy ni hakilo la bake ngana le 5 ar sala opinion fanna fo ventre wale tay sin TikTok bi amna certain jeg yu fi nega billahi walay talay sen live dafa wess man non la ko de gise de sen live dafa wess dañ tarlé ma ñaka suma ndey dañ over late
amna seten jeg billahi walay talay dañ wara dem sey by this time daf len wara fega ñu sey ñun seen gannaaw jekeri di topoto seen jekeri di topoto seen family waye no duñ ko def waye neega ci tiktok di wa ay wahi laalante rek man jeg yoy dama len yereem ñayuma len de billahi ñayuma len de ye man ñayuma len de suma advice moy yeen jeg yoy nonu rek ngeen luma len advice rek tiraale ngeen dem sey ngeen am seen jekeri yu baa bilop seen family li media la fi lu fi dugal du geena neeku len di fi def dara so len waxe wax yu bon ak ñu len man ñu len de follow sax la lay blame ak ñu de comment sen video la lay blame yeah so fi neeke wakati diga nga ñew wafi suma video ma ko dugal ka seen ñeppay wax ne fan dafa yabate dafa rew dafa hamadi te feega luma wax yeb diga la fi wakati diga always you are public enemy fenkat always yo ya ne ka xariti ñep yeah fenkat bo gis moy xariti ñep wakati diga bo gis moy public enemy ñepp ko def enemy fum roma ñepp de wone dafa yabate daf de defante dafa bari setané yeah nañ wax anything grawut té la ma ñu wax stress fani yeb ma ngi nopi ma ngi nega suma site ma ngi calm onostanga way ma ngi ciapalu daw yeb because suma phone ba am problem onostanga so moy lolou still nak suma phone bi ak num am problem waye mën na yu founi jambour di faalé vidéo diko sen suma bopa after ma senako mbaliun beléo fanna moy ñola ventre wala kam intandi ja wala mintiko ako jego dolbe tiktok kono ako wal ñanda kata ak kew ñini le anim fanna jama meme dandi wala manam ako e mantara fenna je menkera tiktok ti wala minti kaje ko menkera jeno fanati anin ngaybo ku kacha e katare wala tiktok kono anin fanna jama bara tandiro ko kaje ko atemanya bo fe menkera te vanti akamanya bo molfe milko manyake anin fanna jama ako e nanin video jube mo jama ba fula van club ali atale van man kulu anin fanna jama ako bayin nina da jube ako tonya fola wala kaka public enemy ti wala jama jawoti ako menka tonya fo wala kake jama kanunteoti ako bari ala funo nin menkara la mobile oti wala problem mosoto ako bari hani sang aba ka funo la funo use lale mobile jegi trailing in dem sei nega sin media bini di wa ay wahi lalante wahi neka ha yen melni respect gulen sen yayi den seyal sen papa yi sen yayi den seyal sen papa yi alen bay suñ xel bu baa baa ba alen bay suñ xel bu baa baa ba li media la fi lu fi duga du geena de wassalam video bi nak ku ci gis sa bofa ya xam ku ci ku ko deglu mu duga la nga gis ci sa bofa suma yo ne ku ci sama fu lula neex nga def man I don't care man nekuma ci media bi pour ay boss man dama ñew pour jubalante wa diga honestly su de la nga am million sax nga def lu wrong sax dama ko wax man falewuma sa million falewuma sa dara man dama believe na when there is life there is still hope yeah video bi ku ci gis sa bopa nak suma yone ko ci ya xam de wassalam jeligen jef mariun bele o fana fana mo ñola ventre wala kam intandi ja wala mintiko ako ni na rajube ni video ay video minketeng manam jama be fanjela jele anim fanna jama bara tandiro ko kaje ko ni mi e fanjije o mi mari la hajoloti bay ni e fanjije e sobite sona anim fanna jama wa kamala ko o mi mari la hajolti ako o mankata la hajoti anim fanna jama meme dandi wala ventre wala tendende ka tandi ko ni na rajube menkera an jegol mil ko manya sifake menkera tiktok ti atandi la ko e si hakilo du bake wala e si tay ko nyinin ani fanna jama mi be dandi wala ako bayin e manter fenna je fo marku e kawle kacha ani menkera an ngai bol ku kachal e katra wala tiktok ako bari ateman fale kula ni mi e fanji je ani fanna jama mi be dandi wala ako ni rata jube ateman na tiktok pruka tobo ñini je anim fanna jama wala ka famous atena tam mi na wala niti ko ka tilindiro ke wala ka mol tilindi silo kan anim fanna jama ventra wala o kibaro jindi wala ayo kuma kan jindi wala ayo ya moro jindi ala tiktok menketa ventra wala ti atandi kaje ko ni mukulati mi alon ko kaje ko menketa o manya sifati
ate aboka nyabo mo sifal fe wala milka o manya sifake TikTok manam katandiko ikal ngaybo ko wala kachani jene ku kachal ani fanna jama vantar wala atandika je ko video ni nimi e fanjije o me mari la problème multi o kera kuma kan neti meme bota van tarawale bulu ala baraka baka ala la mo kunyi mala ngawle sitale bi kairo kanofo faw gambia banko kan ala baraka ala la mo kunyi mala.